أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه شقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد إخواني وأقواتي في الله نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñuy déglu gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ngi kañ sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu gannaaw loolu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye noo ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi sunu sëriñ muy sëriñ Babacar Si Mansour fa tabarakallahu di sunu xalifa nu ngi koy nuyu di ko ziyaara fa tabarakallahu di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla musal ko ci saytaane nit ak saytaane jinne yàlla musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ waaye musal ci njabootam musal ci sunu njaboot musal ci njabootu bépp jullit ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di nuyu mboolem sunu kilifay diine ak mboolem sunu kilifay aada waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko waaye di nuyu sunu sëriñ di sunu buntu ci kër Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu muy Cheikh Seydi Ahmed Tijani si ibnu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu nu ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye di jël suñu nuyoo ak sunu ziyaara ci mbooleem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko waaye di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla aaral ñu leen laqal ñu leen fu yàq eggul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal ko mboolem jullit mbokk yi ni déglu fa tabarakallahu ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen njàngalem daara ji fa tabarakallahu ànd ceeg waa daara ji ni nu ko baaxoo di ko tàmbalee rek nu ngi nuyu Serigne Ibrahima Fall fa tabarakallahu ibnu Madike Fall waaye fa tabarakallahu di nuyu sunu mag Aboubacar Ndong waaye di nuyu mbokki daara ji di nuyu suñu cameraman bi waaye di nuyu Amadou Gueye mi nga xam ne fa tabarakallahu mu ngi bàyyi ko ba Dakar ñoo ngi koy nuyu fa tabarakallahu di nuyu ay xaritam waaye di nuyu Moussa Njoon bàyyi ko ba dagg noo ngi koy nuyu ak ahlu saafeen yépp di ci tofal suñu cameraman bi ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko barke defal ko sutura àddina ak alaxira waaye defal ko mbooleem njaboot gi mbokk yi dafa mel ni sunu waxtaan bi weesu ñu ngi woon ci inna rabba ya ayyuha nnaas ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-arda firasan wa samaa binaa wa anzala min as-samaa'i ma'an fa akhraja bihi min as-samaratin rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun ci suratul baqara ci aya 22 mu mel ne kon mbokk yi ba tey ñu ngi ci njàngalem Akhdariyou bi waaye na ma ko waxe woon ne Akhdariyou dafa sakkan fa tabarakallahu moo tax
alhamdulillahi rabbil alamina ja ba ci awlu ma yajibu loolu lépp moo di tawxiitu laxdariyu moo tax fa tabarakallahu ñu koy juqat di ko segg pour man ko wesaare. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax doomu aadama yi kan mooy seen boroom. yàlla ne inna rabbakum naka seen boroom waxoon nañ ko mooy aaya bu njëkk ba allahu alladi xalaqa samawati wal arda firi woon nañ ko ci waxtaan wi ñu génn. yàlla ñëwati ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ubudu jaamu leen rabbakum seen boroom. mu mel ni doomu aadama yi dañoo tourné ci lisaanul xaal di laaj yàlla naan ko kan mooy suñu boroom. yàlla ne leen allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqakum moo leen bind ca ba ngeen nekkagul dara wallazina moo bind gaaña nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon muy seen baaya ak seen maam yaa xeet ya leen jiitu woon. yàlla nee na su ngeen jaamoo seen boroom boobu nga xam ne moo leen bind seeni baay ya leen jiitu woon ak seeni maam bu ngeen ko defee laalakum amaana yéen laalakum mbes la yéen tattaquna ngeen ragal yàlla. allazi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum di leen ñeel al ardo suuf firasan mu dim tàlli. yàlla moom moo jël suuf def ko mu nekk basangoo xam ne dafa tàlli muy basangoo xam ne basangu riis la. pétrole baa ngi ci biiram, ndox maa ngi ci biiram, gaz baa ngi ci biiram, waaye jamaa bi or bi ak yeneen i yëf phosphate baag yëpp phosphate beeg yeneen fer beeg yëpp ngi ci biir. doomu aadama yi di ko jëriñoo ak yeneen yoo xam ne feeñagul ndax lu nekk ak jamonoom dañuy dem ba mu yàgg rek yàlla feeñal dara mu jóge ci biir suuf. moo tax mu ni firasan mu dim tàlli suuf soo xam ne dafa tàlli ñareet ngeen di dox ci kaw di tabax, ngeen di bay ci kaw di dunde te yàlla laaju leen benn pay muy basangoo xam ne gu riis la. nee na yàlla moomu yemu ca ba mu leen defalee suuf su tàlli ëmb li mu ëmb ci xeetu njariñ yemu ca de wasamaa binaan wasamaa mu def asamaan binaan mu dim téeg. yàlla yëkkati asamaan def ko mbaar. xoolal mbaar mi tolli asamaan muy mbaar moo xam ne kenn du gis pied bu ko yenu te amul benn doomu aadama boo xam ne man ngaa def mbaar moo xam ne 6 mètres carrés te amul pied bu ko yenu. yàlla nag def lu tolli asamaan wërngal kap àddina te kenn mënula gis fa tabarakallah pied boo xam ne moo yenu àddina. yàlla mooy wax ak ñun. yàlla yemu ca yëkkatiwul asamaan bi rek fa tabarakallah mu tiim ñu di mbaarum kese déedéet. wa anzala mu wàcce mina samaa'i tukkee ci niir yi. ndax doo ko firee mina samaa'i tukkee ci asamaan ndax taw du jóge ci asamaan ci niir yi lay jógee. ñi nga xam ne ñooy yéeg avion xam nañ loolu. ñaare bu avion bi demee ba ca kaw a kaw ñaare ba tiim niir yi dinañ gis ñaare buy taw bu ñu xoolee ci suuf taw baa ngay wàcc waaye avion bi du tooy. kon asamaan kese moo leen tiim waaye niir yi nekk ci seen suuf mooy yàbbi ndox mi. moo tax boo ne wa anzala mu wàcce mina samaay tukkee ci asamaan yow mi koy firi daanu nga. kon wa anzala mu wàcce mina samaay tukkee ci niir yi maa an ndox moomu lu muy jariñ mu ne fa axraja mu génne bihi ca ndox ma mina samaratin ay meññenta. ndox moomu xoolal li muy jariñ mooy daf leen di génneel ay meññenta. rizqan muy wërsëg lakum di leen ñeel. lii lépp muy wërsëg woo xam ne yéen a ko moom te yàlla laaju leen ci dara. yàlla nag mel ni ku leen di yedd waay bu leen yàlla defalee lii fala tajaalu bu leen wutal fala tajaalu bu leen sàkkal lillahi di ñeel yàlla andaadan dendandoo. xam ngeen ne yàlla amul dendandoo. wa antum te yéen taalamuuna ngeen di way xam ne yàlla amul dendandoo. yàlla mi nga xam ne moo leen defal lii lépp nga xam ne moo leen bind seeni baay bind seeni maam yàlla yemu ca mu jox leen suuf su tàlli suuf soo xam ne xeeti njariñ yaa ngi ci yëkkati asamaan di leen tawal am ndox te amul kenn ku ni jox facture ñe la xoolal li leen ndox mi di tawal taw bi facture baa ngi nii war nga koo fay. wax na ko ci yeneeni aaya jant bi di leen niital jant bi nekk loo xam ne mu ngi lay jariñ waaye gis nga amoo facture. weer wi mu ngi lay leeral musoo am facture. yàlla nag nee na sunu borom bi subhanahu wa taala
bu leen wutal yàlla dendandoo. kon kuy wutal yàlla dendandoo boo dofee ba jël sëb sëriñ fa tabaarakallaahu di ko def yàlla seetal yow sëb sëriñ ndax mën na lii. moo tax waxoon naa ko benn bis bi ma nekkee ci kaso bi di waxtaan ma ne leen na ngeen jaamu ji yàlla. bépp sëriñ bu lay dig àjjana fenn wala boog sëriñ bi bu lay dig àjjana ne dinaa la dugal àjjana ne ko àjjana sori na yóbbu ma pale rek laa bëgg nga dugal ma ba pale boo xam ne amoo audience. ndax sëriñ bi dana la mën a dugal ci pale bi pale Macky Sall bi comité nag waxuma la ak àjjana. moo tax am na yoo xam ne waxi naka sa xandal la waxi ku daanu cib sareet la. moo tax gis nga yàlla ne yàlla amul dendandoo. boo demee ci suuratul baqara dana fa gën a yaatu ci aaya 22. qaala ibnu kasir rahimahullah alxaaliqu li hadihi al ashiyaai huwa al mustaxiqu lil ibadati. ibnu kasir moom bi mu càmbaree aaya bi la mu wax mooy ca dëgg-dëgg buur bi nga xam ne moo bind yi yëpp bind suñuy baay bind suñuy maam bind xeet yenu jiitu woon bindal ñu asamaan ak suuf ak la ñu làmboo lépp ca dëgg-dëgg kenn yayoowul ñu jaamu la ku dul buur bi. wax na dëgg ndax keneen ku dul yàlla mënu la koo defal. moo tax gis nga bokkaale gi daal li may wax daal mooy réewum Sénégal lépp lu leen dal ci musiba la ca ëpp la koy indi mooy di lan mooy bokkaale gu metti. topp ab sëriñ jànguloo xamuloo sëriñ ba ragalul yàlla wala boog bu jàngee mu ngay xotti xormay diine su ko defee di la dig loo xam ne moom ci boppam sax xamul fan la war a fanaani mooy te wilaaya rek la ñuy woote woo ku ci nekk rek di def ay karaama. daanaa ko nettali sëñ Fall benn sëriñ boo xam ne dafa bëgg a wilaaya waaye saa yu demee tool ak ndongam ya bu ñu demee ba wàcc jot mu ne ndonga ya dem leen jaar leen yoon wee man damay xaar ba ca kanam doog a ñëw damay liggéey sama kurus. ndonga ya bu ñuy dem rek sëriñ ba dali wok caaya ja rek jaar beneen yoon dali xelu daw. ndonga yi bu ñëwee kër ga fekk mu toog ñu naan la ilaha illallah waaye sunu sëriñ bi moo rëy wilaaya su mu naan uhu rek. waaye bi ñu demee ba mu yàgg benn ndongo su mel ni Alioune Badara dali koy nànd dali ne sëriñ daal dinaa xool fan lay jaar tey. bi ñu demee bay wàcc sëriñ ba ne leen waaw dégg dem leen man damay liggéey sama kurus maa ngi ci tool yi. ndonga la dali dugg ci biir ñag bi rek làqu jonkan sëriñ ba dali wok caaya ja dali jël weneen yoon wa rek di daw ndonga la topp ko tànk bu mu seqi rek ndonga la dali suul tànk ba. sëriñ bi geesu yem ca ne ko seexal naa la geesu yem ca ndonga la dali ne ko seexal naa la. ma ne ko moo fi sës ndax nandal na loolu yëpp pour jaay wàllu wilaaya. moo tax gis nga tabaarakallaahu am na wax yoo xam ne boo ko déggee rek fa tabaarakallaahu na nga muslu ndax ñooñu nekk nañ ay dajaal. moo tax gis nga wa azamu ma amara allahu bihi at-tawxidu wa huwa ifraadullahi bil ibadati wa azamu ma naha anhu ashirku wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu. gis nga yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala li gën a rëy ci li mu digle mooy nga jaamu ko ci wéetal nga wéetal ko moom yàlla mooy kennal yàlla. léegi da ngay dégg sax ñu ne kennal sëñ Ibrahima Fall. waaw kennal sëñ Ibrahima Fall kennal diw waaye ku nu war a kennal mooy borom bi subhanahu wa taala. moo tax wa azamu ma amara allahu bi at tawxidu wa huwa ifraadullahi mooy kennal yàlla mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. wa azamu ma naha anhu ashirku wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu. lii gën a rëy ci yàlla li mu tere mooy ngay bokkaaleek yàlla di woo keneen ku dul yàlla di ko booleek yàlla. da ngay jik yaa nga bëgg a daanu nga ne sëñ diw ngay dugg ci oto bi ne sëñ diw mu nekk cirque bu doy waar te léegi defuñu ko muy dara wala nga ne suba dinaa fi ñëw su neexee sëñ diw incha allah bu neexee sëñ diw wala nga ne sëñ diw moo may jox li may dundee am na ko. ñun ñu nekkoon ci kaso bi xam nañ loolu. da ngay gis koo xam ne day dem tribunal ngay war a dem tribunal gaay naa la jox la benn turu sëriñ ne la dee ko wax rek. léegi nga gis dof boo xam ne ñëw na ñu war koo bàyyi mu war a génn kaso bi xoolal na muy tàggoo
waaw danaan sëñ bi bàyyi na ma sëñ bi bana ma sëñ bi bàyyi na ma sëñ bi jeexal na nattu bi. allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar su ko defee yu mel noonu day mabba am réew te sëriñ si ñu ngi koy dégg kenn waxul te ku nu laal sa maam nga jóg kun fi laal sa maam nga jóg amee nit ñi te ñu ngi violé l'islam bi te kenn benn sëriñ waxul la ana njëriñu kilifa diine. mus nañ ma invité wal fajiri ñu laaj ma loo xam ci sëriñu Sénégal ma ne Sénégal bari nay turu sëriñ waaye sëriñ ci bariwuñu ndax piir ya dem nañu royal yi ñoo fi des. alaaji Abdou radiyallahu anhu bi mu demee ba léegi ki nga xam ne mooy sol robbu avocat di kaasal diine fi mu nekk nii muy côté bu ci ne des na bu amee it des na nañu waxtaane alquranu yàlla ji xamal ko nit ñi hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. danaa ko faral di wax boo dajalee daayira wala dara naan diw yaa ñu doy nangam te ñëw ña ngay waxal xamuñu ni ñuy jàppe xamuñu na ñuy sangoo farata déedéet nañu xam na la ñuy sangoo farata na la ñuy jàppe ndax ashariatu bahrun a tariqatu fulkun wal haqiqatu durrun. sharia mooy géej gi bato bi daw ci kaw mooy tariqa géej bu amul bato du daw kon sa sharia dafa war a wér ba pare sa tariqa doog a wér sa sharia bu wéru sa tariqa mënta wér. nañu nite te bàyyi dof lu gi ñi nekk ci mbedd yi sol ay sagar dinaa faral di wax ne ñoom ci boppam dofuñu dañoo feebar waaye arab yi nee ne wal jununa funun dof yi ay façon lan yu bari te ñu ci biir doomu aadama yi nañu ràññee réew mi li fi nekk léegi il faut ñu wax ko nag amuñu dara luñ ci fi mu nekk nii ñu borom xam-xam yu bari ñu yaakaar bu ñu waxee rek ñu dal seen kaw ba ci ñàkk julli gi am ci biir réew mi ñu naan danoo jagleel ak julli amul kenn ku ñu jagleel julli ku jullil ba dee da ngay dem safara yonent bi moo ko wax. te léegi dem nañ ba waaraatekat yi sax léegi ragal nanoo waxtaane ci julli ku bàyyi julli ak ku dul julli sax ragal nañ koo waxtaane léegi man de suñ may rey ma xam ne ci lañ may rey ndax moom defe naa génne gi ma génne ci kaso bi defe naa day gën a tar waaye du gën a wàññeeku. bu ko defee léegi wala yàlla waxati ni waabudullaha wala tusriku bihi shay'an jaamu leen yàlla waaye bu leen bokkaaleeg yàlla lenn ci dara. kon jaamu yàlla gi na nga ko sellal ak sëriñ bi fu mu mën a doon ak fu mu mën a bokk boo ko joxee cërub yàlla na nga xam ne yàqu nga addina yàqu nga alaxira ndax Seydi Hadji Malick wax na ko yàlla dafa fiir su ko defee yàlla waxati ci beneen aaya ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla nee na xawma ban bàkkaar de nee na bàkkaar bu mën a doon danaa ko jéggale man yàlla ba mu des bàkkaaru bokkaale ci maanaa bi waaw nee na bàkkaaru bokkaale man yàlla duma ko jéggale waaye bàkkaar boo mën a def lu mu rëy lu mu bari boo ko tuubee tamit dëgg mën naa la ko jéggal ba mu des bokkaale. yow ngay xëy di bokkaale suba ba ngoon ngay xëy di bokkaale ba weex tàll ak bi jaaw ba booy dee sa bokkaale googu ngay yóbbaale ba booy dee bokkaale googu ngay yóbbaale. moo tax ñi nga xam ne ñoo contre wàllu sëriñ wàllu suufiyanke ñi ko contre toujours dañuy jam parce que lan ñuy jamee ñu ngi koy gis ki nga xam ne jàngul Laxdariyu nga ñëw jàkke nangam lu xaraam li sax boo ko defee bàkkaar du la ca war kooku rayoo ko ba mu dee ray nga ko ba mu dee. taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni yàlla nee na ngeen ma xamlu balaa ngeen may jaamu su ngeen ma xamulee naka ngeen may jaamoo. bokk na ci la koy waral mooy yow xamuloo yàlla ba pare xër ci jaamu yàlla nga daje saay boo xam ne nii iblis la mu taxaw ndax seytaane minal jinnati wa naas. moo tax bu ñuy wax ay diw moo bëri mbooloo Seydi Hadji Malick neen nanu xool la mu làmbool ak la mu na muy jëfee xasrul wilayati at taqwa shahadatuna Seydi Hadji Malick nee na bu la kenn nax nee na bu ñuy wax wilaya mooy ku ragal yàlla ci gàttal. wata Seydi Hadji Malick am fu mu wax ni boo doon naaw ci kaw jaww ji ñu xool sa diine
ñu xool sa farata ak sa sunna am lu ci manqué doo nitu yàlla seytaane nga. Seydi Hadji Malick nee na boo doon won na ay xalu sawara te lakkoo ñu xool sa farata ak sa sunna mu manqué nee na doo nitu yàlla seytaane nga. Seydi Hadji Malick nee na booy dox ci kaw ndox ci kaw géej gi te suuxuloo ñu xool sa farata ak sa sunna mu manqué tarfatal ayni nee na doo nitu yàlla seytaane nga. yal na yàlla fayal Seydi Hadji Malick looloo tax tubaab yi wax ni Sénégal benn marabu loo am mooy Seydi Hadji Malick tubaab yi dañ ña yéefari ñoom ñoo ko wax tubaab ñoo ne Sénégal benn marabu la am mooy Seydi Hadji Malick moo tax doomam ja Serigne Babacar radiyallahu anhu ba mu koy tagg ne ko baay wa laysa fi diinihi ghaysun wa tafniidu yow de baay yaay ki nga xam ne diine ji njaroo ko dugaloo ci lu ci bokkul. ba nu càmbaree ponkal yi fi nekkoon yëpp kenn ku ci ne gis nañ fu lay jame ba mu des Alaaji Malick moo tax xoole internet bi rarement nga dégg ko dal Alaaji Malick lu tax waaye ku dul Alaaji Malick rek ñu ngi lay dal ci internet bi waaw. yal na nu yàlla fay Seydi Hadji Malick moo tax yéen nga xam ne ay taalibe cheikh ngeen loolu seen tiitër la parce que amul benn taalibe cheikh boo xam ne yaa ngi ko gis tey muy bokkaale waaye nag bu ngeen nekkee ci barab yoo xam ne nit dana leen jox loxo ngeen di am complexe muy mbëkk seen loxo ngeen koy mbëkk mën na leen dog ci tariqa bi ma ne ku mbëkk sama loxo ma dóor la ci kanam dégg nga su ko defee inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla waxati ca beneen aaya ne innahu man yushrik billahi faqad harama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu nnar wa ma li zalimina min ansar boo demee ci maida yàlla nee na moom yàlla ci boppam dafa nekk koo xam ne kenn du ko bokkaale nee na képp koo xam ne bokkaale nga ak moom ci boppam xaraamal na ci sa jëmm ji ajjana loolu dafa leer yàlla nee na boo bokkaalee ak man rek sa jëmm ji effacé naa ko xaraamal naa sa jëmm ji ajjana nee na sa dëkkuwaay ëllëg mooy sawara yal nañ ci yàlla musal booy xool ay kilifa mbooloo topp la kilifa gi di wax toj saa yu waxee wax toj musiba mooy li ma fi nettali léegi bu ëllëgee bu yàlla nee nii bu yàlla toogee yonent bi salaay salaam toog sama maam toog ma ne leen fa ñukku dem ci sa maam da nga xam lu sa maam nekkee booba ñàkk jàng la ñàkk jàng kooka bu doon charia am na bu doon njiital l'islam ne keroog lañ ko war a folli parce que detteelu na ba noppi moo tax ña la toppatam dañuy sànku rek yàlla waxaa ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusriku bi ibadati rabbihi ahada kaafi yàlla nee na fa man kaana ku nekk na yarju di yaakaar liqaa rabbihi dajeeg boroomam ëllëg falyamal amalan salihan jëfal jëf ju yiw ji boo ko defee ba pare nag wala yusriku bi ibadati rabbihi ahadan nee na bul bokkaale ci jaamu yàlla kenn nag jaamu gi ngay jaamu yàlla ak jaamam yi bu ci bokkaale kenn ak yàlla saraxeel demal màkk mayeel doxal mbokk gi waaye bu bokkaale duggee rek yàq na lépp defal lu baax ba pare aar ko ci xeeti bokkaale yi am na loo xam ne cërub yàlla la danga koy jox yàlla bu ko defee kon alhamdu mboolem xaaji cantay ñeent lillahi aji saxla ñeel yàlla rabbil alamina kay borom bindee fii Cheikh Seydi Abdourahman la ca teg nee na wasalaatu wasalaamu ala seydina muhammadin xaatimi nabiina wa imamil mursalin nee na wasalaatu xéewal wasalaamu ak wóoluloo moom laa la wax ne doo ko firee musal ndax yonent bi mucc na ba pare yàlla ko garanti ne ko wallahu yaasimuka min annaas moo tax baat bi des koy abbal firi waaw yàlla wóolu na yonent bi waaye wóolu googu mooy yokk jàmmam ndax jàmm du doy xaatimi nabiina comme yonent bi Cheikh Seydi Abdourahman ca tàmbali Akhdariyou ba gannaaw basmala dafa julli woon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat julliwaat ci yonent bi dali ne wasalaatu wasalaamu ala Seydina Muhammadin yow miy jàng téere bi mu mel ni da nga ne ko julli woon nga ci yonent bi mu indi la hadisu yonent bi ne aksharukum alayya salatan aksharukum azwajan fil janna
yonent bi nee na ku gën a bari looy julli ci man bu ëllëgee boo duggee àjjana nee na say soxna noonu lay bare kemtalaay la nga julli ci man loolu la yonent bi wax sag dund boo jullee ci yonent bi téeméeri yoon boo duggee àjjana téeméeri soxna ngay am ci sa dund yépp boo julli woon ci yonent bi junni yoon boo duggee àjjana junni xurul ayni lan lay jox moo tax ma wax benn bis ñu gaay yi di ma ree ma ne leen kon soxna yi àjjana yi tijaan yeeka moom ñaata allahumma salli ñaata suba ngoon duñu tàyyi saa su nekk kon ñoom bu ñu jëlee seen cër rek daanaka la ca des dutu bari dégg kon nga ne xaatimi nabiina mu lay bëgg nag feeñal ci salaatu gu mujj gi garaatu ki muy julli ci moom muy Seydina Muhammad moo tax mu ne xaatimi nabiina kay mottali ñanu solo moo tax mu ne doo ko firee kay mottali yonent yi boo nee kay mottali yonent yi rek yow mi koy firi da ngay daanu ndax boole nga mursal yi ak ñi nga xam ne dañ leen a solo maanaam ñi am mission ak ñi amul mission mi ngi mel ni nga war a wax député yi ne ministre yi mën nga ne député da nga war a wax député ñoo xam ne député la nga ne ministre ñoo xam ne ministre waaye boo tëbëri na gouvernement bi ñëpp dugg nañ kon boo nee xaatimi nabiina kay mottali yonent yi nee nga gouvernement bi ñëpp dugg nañ kon da nga naan xaatimi nabiina kay mottali ñanu solo mooy ñan dafa am ay góori yàlla yoo xam ne yàlla daf leen xamal secret yonent waaye santu leen ñu jóg di waaraate ji amuñu mission sañuñu ko ñooñu dañ leen a solo yonent bi moo leen mottali 124 000 boo boolee ñi ñu yónni ñi am mission ak ñi amul mission yépp 124 000 lañ 124 000 ñi nga xam ne ñoo am mission 313 la ñi ci des yépp dañ leen a solo 124 000 boo ci génnee 313 rek ñoo am mission ñi ci des yépp dañ leen a solo yonent bi nag salaatu gi daf lay bëgg a wan garaatam ñi nu solo moo leen mottali bu doon tabax la tabax bi des benn birig Seydina Muhammad moo ñëw doon birig ba wa imaamil mursalina mooy njiital ñenu yónni 313 yooyu ñu yónni ñu amee mission yépp yonent bi mooy seen imam tabarakallah moom moo leen jiite loolu lépp Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu da koo tënk huwa alxatmul imam wa zu iqtidain makanatuhu makanata duuna duuni Seydi Hadji Malick nee na wa huwa boo xamul Seydina Muhammad alxatmu moom mottali ñanu solo waaw wal imaamu mooy njiital ñanu yónni zu iqtidain mooy ku ñuy roy imaam la boo xam ne dañ koy roy waaye du roy ci kenn nee na makaanatuhu makaanatu duuna duuni darajay Muhammad moo gën a kowee daraja yépp yanu yàlla fay Seydi Hadji Malick nee na darajay Muhammad moo gën a kowee daraja yépp kon kooku taalibeem du ko gëm ba koy tëkkaleeg yonent bi doo dégg mukk taalibe yi te taalibe Seydi Hadji Malick ne di wax Seydi Hadji Malick di wax yonent bi parce que wane na yonent bi ne du moroom su ko defee wasalaatu xéewal wasalaamu ak wóolu ala seydina yàlla nekk ci sunu sang wala nga ne ala seydina ci sang sunu bu la neexee ñu ne la kan la nga ne muhammad xaatimi nabi ina kay mottali ñanu solo wa imaamil mursalina kay njiital ñanu yónni su ko defee kon mbokk yi ni déglu fa tabarakallah ñu tegati foofu baaraam ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci jàngaleem Akhdariyou bi nekk ci tawxid bi lépp loo xam ne wax naa ko ci mu jub wala ñu ko ci rafetlu nan ko gërëme borom bi subhanahu wa taala ak mbaaxam la waaye lépp loo xam ne juum naa ko ci wala ma yàq ko ci rek nanu xam ne suma doye di la ak suma ñàkko xam-xam waaye sunu sañoon lépp jub wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu